Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di leen ñaanal gudd fan ak wér ak mujj gu rafet. Tey nu daje fii ci Sam Diakhaté ci turu Aidons les enfants handicap bi soxna Zeynab Ndiaye jiite fii ci Sam tey ñu dajale 20 enfants handicapés war leen jox kit alimentaire waaye ren nag ñu bëgg def ñaari pàcc bu njëkk bi ñu jël 20 mais bu ñu demee ba weer wi xaw a digg dinañ jëlaat beneen pàcc bi joxaat leen ay kit alimentaire waaye ci biir loolu aussi bu ñuy tàmbali liggéey bi balaa ñuy tàmbali joxe bi dafa am benn waxtaan bu ndaw bu ñu daan faral di waxtaan ak ñoom muy waxtaanu sensibilisation yéen ñi nga xam yéen fi toog yàlla dafa dogal ngeen doon ay yaay suñu borom teg leen nattu jox leen doom boo xamante ni mënalul boppam dara mais yéen a koy mënal dara loolu nag jaamu yàlla la mu nekk benn sensibilisation laabiire ndax ak diina nasiha diina laabiire la laabiire leen ngir ngeen xam ni seen doom yi leen suñu borom subhaanahu wa taala jox teg leen si nattu da leen di liggéeyloo ndax kenn ku ne am na sunu borom ci lu muy sukkandiku ngir dugal la àjjana am na ñoo xamante ni seen doomu laago bi ñu yor di ko sang di ko toppatoo di ko jox mu lekk di ko jox mu naan di ko tette ci lu bëre bëri amaana loolu moo lay dugal àjjana boo ko amee négligé ko nag amaana looloo lay dugal safara lu leer laa wax te lu mat a bàyyi xel la ndax suñu borom dafa wax yonante bi ni ko wama arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yërmande moo tax ma wàcc la ci jaam yi kon bu la yàlla tegee natt boo xam dalay teg coono te yàlla ni yërmande kese tax mu wàcce yonante bi yow kon war nga xam ni jaamu yàlla moo tax yàlla jox la loolu ndax jaamu yàlla jëf la yàlla buy wax ci alquran jëf lay fay faman yaamal mithqaala zaratin xayran yara képp ku jëf lu toll na pepp suuf dalay fay képp ku jëf lu toll na safaan ci loo xamante ni safaan la yàlla dala koy fay waxaat ni sax inna lazina amanu boo gisee alquran mooy yéen ñi nga xam da ngeen gëm yàlla saa boo ko gisee si alquran yàlla da ciy teg waa amilu saalihaati ak ñiy jëf ju rafet ji dafa am nag ñoo xamante ni seen mission am alal la joxe am ñoo xam seen mission seen doole bi leen yàlla jox la ñuy dimbalee ki néew doole am ñoo xamante ni seen mission mooy yàlla da leen di jox ci seen deret doom joo xamante ni day juddoo ci ñoom nga yor ko toppatoo ko bëgg ko ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni na nga sàmmonteeg ak aji bind ji yàlla mi xool doomu aadama bind ka mu nekk nit comme yow nu mu mënti mel na nga sàmmonteeg ak ji yàlla lu mu gàtt yàlla def na si benn cerse pour bind kooku ak jooju nag ngay delloo kooku ngir yàlla léegi looloo tax nag yàlla jox leen doom yu mel nii ngir ngeen mën a am àjjana kon loolu rek la ñuy sensibiliser yaay yi parce que dañuy dem ñun fu ne dañuy dem ba ay yeneen i dëkk mais yenn saay dañuy dem ci ay kër yoo xamante ni seeni yaay dañuy jàppe xale bi koo xamante ni comme benn sagar ci benn kër te loolu baaxul mais yenn saay ñu dem ci kër goo xamante ni yaay ji day jël xale bi sang ko ba mu set diw ko ba yaramam rafet mu solal ko yëre bu rafet pañe ko solal ko dàll solal ko yëre tekk fu normal di ko jox muy lekk di ko jox muy naan ndax dafa am ay handicapés yoo xam mënuñu dara seen yaay moo leen di mënal lépp ak seen papa lu mel noonu nag bu amee ñun balaa ñuy joxe kit alimentaire il faut ñu sensibiliser yaay yi pour ñu xam ni am na àjjana bu nekk ci sa loxo boo ko négligé nag mën nga ko perte kon foofu la ñuy sensibiliser yaay yi pour ñu góorgóorluwaat bu baax a baax si xale yi nga xamante ni ñoom la leen yàlla jox comme nattu. beneen bi si topp muy xale yi jëmmi xale yi seen bopp xale yi dañu war a am kayitu juddu te Touba bëri na ay xale yoo xamante ni amuñu kayitu juddu ça ne veut pas dire da ngay nekk un enfant handicap duñ la watal kayitu juddu bàyyi la noonu loolu c'est dangereux te ku ne xam na ni état du Sénégal dafa am changement bu am solo boo xam am na diggante 2010 ak léegi muy benn téere boo xamante ni dañ ko xaatim ba yóbbu ko Assemblée nationale voté ko muy la loi d'orientation sociale la loi d'orientation sociale boobu nag nekk juróom fukki xët yoo xamante ni benn xët bu ci nekk dafay jëriñ handicapé bi ci ay njëriñ mu nekk juróom fukk état bi fi nekk nii ñaari xët rek la ci signé gum
muy wàllum njàng moo xamante ni fu la neex ngay jànge ci ñi am tànk ak silmaxa yeeg ñëpp dañuy bokkandoo jàng ak ñi am tànk école yi ñu defar ka ba mu am accessibilité muy éducation inclusive beneen bi mooy handicapé bu ne war na am carte égalité des chances te handicapé mënut a am carte égalité des chances te amul kayitu juddu c'est impossible carte égalité boobu mi ngi maintenant yow mi nekk sénégalais am carte d'identité état bi reconnaître na la mais yow mi nekk sénégalais amoo carte d'identité état bi reconnaître la parce que doo sénégalais mais nag bu fekkee nekk nga une personne handicapée am carte égalité des chances état bi reconnaître na sa handicap su ko defee juróom fukki xët yooyu bis bu yàlla dogalee te loolu ñoo ngi ciy xeex guddi ak bëccëg bis bu yàlla dogalee état bi signé décret d'application yooyu muy juróom fukki xët yooyu nga xam bénéfice su handicapé yi la loolu yaakaar naa tawfeex la loolu nag kon carte bi day nuru tur boo xamante ni dañ naan daas fanaanal la bis bu ñu signé juróom fukki xët yooyu fekk am na yaay yoo xamante ni seen doom amul woon sax kayitu juddu duñ si bénéficié wu duñ ci bokk même boo amoon handicap bi gën a lourd état xamu la kon dañ leen di sensibiliser ngeen góorgóorlu dem wuti kayitu juddu kayitu juddu am na solo trop te dañuy gis souvent xale yi duñu am ay kayitu juddu ñetteelu poñ bi mooy lii nga xamante ni dañ koy séddale muy ay partenaires yoo xamante ni dañuy jëflanteeg ak la présidente aidons les enfants handicap muy soxna Zeynab Ndiaye soxna Zeynab fexe ba sensibiliser xale yi recenser leen toppatoo leen ba xam leen dajale leen mais wax ak ñi nga xamante ni ñooy partenaires yi koor kat baax na si ñu jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy enfants handicapés yi ñooñu xalaat daal ni loolu de rafet na kenn ku ne def dara nu yónnee ko buñ ko yónnee jënd ci li nga xamante ni mooy yi nga xamante ni moom lañ teg ne bu ko defee kenn ku ne indaale sa doom bu ngeen gisee ñuy exiger ngeen di indaale seen doom yi maanaam dafa nekk liggéey boo xam dañu bëgg toujours muy set di sell te bu ngeen gisee muy gën di avancer nii sell googu moom lañ si jublu parce que bu fekkee dan la woo nga bàyyi sa doomu handicap kër ga yow kese nga ñëw buñ koy joxe ñu gis ni partenaires yi gis ni ñii ay borom tànk lañ doon joxuñu handicap mun naa xaw a taqal tuuti donte ñooñu am nañ confiance sax mais nag day am loo xamante ni mooy taaral liggéey mooy kenn ku ne lu mu métti métti nga indaale sa doom uf ko ñu jox ko xale bi teg ko ci loxoom ñu xam ni joxuñu ko yaayam mais enfant handicap bi moom la ñu jox pour seral xolam pour handicapé bi am xol bu sedd looloo tax ñu koy def ay korité ak i tabaski ak yeneen ak yeneen beneen bi si topp di leen fàttali aussi carte de membre yi ñu doon jox léegi dañ koo exiger chaque membre war na am benn carte de membre buy wane ni ci la bokk waaye ñu leen di fàttali aussi liggéey bi yamul ci kit alimentaire kese mbooleem ñi nga xam am nañu carte de membre képp koo xamante ni sa doom feebar na ci dem hôpital ñu bindal la ordonnance nga woo soxna Zeynab Ndiaye photo ordonnance bi ñu xool date beeg lépp mu méngoo ni lii lu wér la aidons les enfants handicap dina si dugal loxoom ndax dañuy dem ba ci yeneen régions yi di jàppale ay enfants handicap ci wàllu feebar ak demee noonu kon comme yàlla dogal na aidons les enfants handicap fii la juddoo Touba kon yéen mënut a ñàkk ngeen bénéficier wu. maa ngi nuyu ñëpp képp ku fi teew rek nuyu naa la ziar la balu la àq waaye it baal la àq li ma waroon wax yëpp nag mel na ne Cheikh Moustapha wax na ko waaye nag damay ñëw ci tuuti rek ci yaay gën leen a ñaax waaye gën leen a soññ ndaxte boo gisee ñu ne aidons les enfants handicap jënd ceeb jënd dawlin jënd suukar jënd tàndarma jënd lépp jox xale li tax ñu def ko dañoo bëgg a dalal xelu yaay ji ndaxte ki nga xamante ne oor na ba ngoon yor doomam bëgg a dem wuti lu mu ndogoo dana diis ci moom waaye xaj na boo ko jàppalee ci benn côté yaakaar naa dina mën a toog jàppale xale bi jubluwaay boobu nag lañ ci am ñu koy wax yaay jubluwaay boobu lañ ci am ngir xale yi gën a dund gu mucc ayib wattandiku naaj weeg yooyu yëpp loolu daal la ñu jublu ñun aidons les enfants handicap kan ni ko Cheikh Moustapha waxee it ñuy bàyyi xel tam xale yi képp ku yor sa doom dee ko bàyyi xel di ko nemmeeku bu tawatee yóbbul hôpital aidons les enfants handicap taxaw na ngir jàppale xale yi incha allahu rabbi ku ci dem hôpital ni ko kon Cheikh Moustapha waxee bu ordonnance bi méngoo analyse bi méngoo même date yëpp ñun dinañ sol suñu dàll boo nekk hôpital dinañ la fa fekk foo munti ne bu dee sa kër dinañ la fa fekk jënd ordonnance bu jaree analyse ñu def ko bu jaree rajo ñu def ko ñun li ñu soxla rek toppatoo xale bi daal ñu ngi leen ci ñaan ngeen taxaw ci lu bëree bëri waaye di sant tam ñëpp macha allah taxawaay bi rafet na
di sant ñi ma bokkal liggéey bi rafet na lool ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. bu tay bi waaw bu tay bi dañu jël 20 personnes yoo xamante ne ngir jàppaleen ci ceeb dëwlin suukar tàndarma. waa ay bonne volonté nag ñoo ci ëpp waa ay bonne volonté ñoo jàpp ñu jënd yooyu yëpp pour jàppale xale yi. xanaa ñu geesu néew di doole yi rek surtout enfant handicap yi xam nga mën nga ne ki nekk handicap nekk mag kooku xaj na sonn na waaye xale gën a sonn ndax xale bi nekk handicap di gis waajuram di sonn xel la yor day xalaat dina ne sama yaay sonn na su ma jugoon dem wala su ma jugoon def lii loolu du am dinaa ko mën a dimbali. kan ñi nga xamante ne yàlla may na leen koom may leen dara nañu fàttaliku xale yi surtout xale handicapé yi dimbali leen bu baax a baax ñu ngi ciy woo ñëpp nag ndax ñun tàllal nañ loxo ñëpp bàyyiwuñu kenn waa. xanaa ñu gën a góorgóorlu jàppale ma ci xale yi bu baax ñu gën cee góorgóorlu dimbali leen buñ leen wàcc ñu tilim buñ leen wàcc ñu xiif buñ leen wàcc ñu mar ndax gis nga ñii dañ leen yàlla daf leen teg ko seen loxo ngir ngeen jaamu ci yàlla boo leen ci jaamoo yàlla nag borom bi mën na leen a suturaal bu baax a baax loolu daal laa leen di bàyyiloo xel bu baax. soxna Ndeye Samb Moustapha de moom wax dëgg yàlla daawit nii la defoon woo ma ñëw nii la ma tegalee di ko sant di ko ñaanal dund ak jàmm ba njabootam nga di ko yor ndax bi ma ko xamee tey mi ngi may jàppale ci sëñ Fall loo xam ne samay mbokk sax jàppale woon mañ liy wàllum kuus liy wàllum dundam lépp mi ngi ci ak yére lu nekk la koy defal kër ba mu njëkkee ñëw kër ga nii la gaare otoom ànd ak Seynabou wàcceel ma bagage bu bari ma di ko sant di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm te defal ko ñëpp ñu yor xale yi nañ leen jàpp suñu doom yi ndax suñu doom yi amuñu leen lu leen gën ma ne sama doom yëpp kii moomu ci gën loolu sax lan may wax duma nag mu xiif duma nag mu mar maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp nag yal na yàlla may xolu mën a téye xale yi di leen dimbali ndax mënuñu dara mënut a toog mënut a wax mënu dara mi ngi nii tëdd sant naa ñëpp ñaanal naa ñëpp yal na yàlla defal di ñaanal soxna Seynabou mii nag dafa mënoon na ko bëgg te lii du ko ci jàppale jigéen ju baax la jigéen ju yaatu jigéen ju mën a yor njaboot kere damaa ñëw ba fii seet si sanc bi kere añ bu bari la teg fii yal na ko yàlla defal jàmm ba njabootam gii di ko yóbbu Màkka di ko defal lépp li ngeen di sonne ci ñun ñii yal leen yàlla fay bàyyee naa leen yàlla ak sëñ Fallou jërëjëf ñaanal naa ñëpp. man soxna Anta Ndiaye la. gannaaw ba sant yàlla julli ci yonente bi Seydina Mouhamed sangub sangi di ñaanal sunu xalifa bi sëñ Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool di sant sunuy kilifa sant sunuy waajur waaye nag di sant rek Moustapha mi ak soxnaam si ak ñiñ ko àndal ak ñi ko jàppaleeg ñi ko faale ñëpp noo ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla sunu borom bi yàlla nu de mënuñu dara waaye yàlla moo man yàlla na leen yàlla sama borom defal lu kawe seen jot ndax lii ko duñ ko ne guleet te koo gis mu ñëw fi dañ koo teete andi morom ñoom nii ñu mel ni la seen xol yi mel ndax man de jigéen moo ma fi indi jigéen ju mel ne ñoom moo ma fi womat ba andi ma fi ndax bu doon man dong du ma fi ñëw ma ñëwit nag ñu safoo ma faale ma du ma ne de maa leen gënal ñëpp waaye man dañ may woo dañ may seet dañ may defal lépp waaw lu ñëwit sama wàll ñëw na Moussa mii sama doom ji jigéen a ko jur ba mu ko daataan am nee na ko woon siiw am ñaar ñetteele ko kii mu yàlla doxale ko nii mu dem ba mënatu ko yor di benn kenn këram xam nga ne kenn këram mënut a yor kii ma jël ko yor ci Touba gii amatuma fenn soxla nag waaw bugguma mu xiif bugguma mu mar bugguma mu tilim waaw néegam laa ko wutal salle de bain ak mbaaram mi muy yendu amu fenn soxla waaye nag loolu lépp mën naa ko ci waaye mënuma ci lii waaw dañ koy jox ay couche dañ koy jox ay yére dañ ko jox li muy lekk lépp di ko nemm ko di ko xool di ko seet mooy ñaan yàlla suñu borom bi fu ñu bëgg a yegg ñoo ko xam yàlla nañu fa yàlla yeggal Seynabou bi xolam bii yàlla na ko yàlla toppi ci bépp jigéen ak bépp mbootaay yàlla nañu ci yàlla sa borom toppi te nun ñii muy ñaax nun noo ko war a ñaax ndax wan nañu aw yoon nag ndax noo ko mën a jur waaye mi ngi nuy jàngal njub te it mi ngi nuy jàngal jaamu yàlla ndax ñëwagun fi dégg fi kàddu gu ñaaw ñëwagun fi gis fi ku faat waxtu ñëwagun fi xiif wala nu mar fi te événement bu ñëw ak nii Moustapha mi yàlla na dund ba njabootam gi di ko weer ak di ko weri ndax mënoon naa lijjanti boppam banu nag te ko it xamuñu fu nuy jaar waaye nag yàlla mooy borom lépp yàlla na ko yàlla léppal barkeb Seydina Muhammad sang barkeb Sëñ Fallu